moom nag day kenn ci Modou Anta mu war a bëre def naa mois de février la xaw ma kii février mun ma nag damaa bëgg ñëw ci yow nga yóbbu ma ci maire man ko su ma ñëwee nga wax ak moom Modou Anta waroon naa ñëw mais dafa am retard te doomu Thiès la bëgg naa nga jàppale ko ci kombaam bi mu ngi noonu waaw après waaw. kàddu gu ma ci bëgg a yëkkati monsieur le maire ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass sant tam ki la fi indi muy Modou Ngane di suñu papa di suñu xarit di suñu lépp kii yàlla dafa def ñu nekk ak moom ci marché bi muy suñ lépp kii sañ nañoo fekk ñu toog wala ñuy ne la mun a jug leen ñu jug ànd ak moom dem kon lépp lu mu nekk rek ñu ngi ci gannaawam te gis nañ li ngay liggéey wax dëgg yàlla maire bu na jaar na fi waaye maire bi mel ni yow wax dëgg yàlla gisaguñ ko dañuy wax suñu dëgg te yàlla tax te promenade bi ñu ko defaree ak dëkk bi ni mu mel ñëpp kontaan nañ ci kon yal na yàlla dooli jàmm ci li nga mën ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp te li nga yaakaar ci réew mi ba jot ba nekk ci yàlla suñu borom woyofal yéen bi yëpp mu oyof trop ñun nag suñu mébén mooy dañoo ànd ak koo xam ne xale la nekk champion nekk mbër yaakaaruñ kenn suñ doole demewul noonu yow lañ yaakaar bi Baye Modou ñëwee dama ne ko ñun kan wax dëgg yàlla mbër avant mi dem Maroc dafa déposé woon leer ca mairie ba mais ba léegi gisaguñ ko mu ne woon nag su mënee am bu mën a am audience pour ñëw ci yow mu ngi fi actuellement nii waaw incha allah kon jeex na kontaan nañ daal baax a baax loo mën a dégg kontaan nañ jàppal ñu suñ kii ñu ngi ci gannaaw lépp lu mu nekk rek ñu ngi ci gannaaw. nga déglu lépp li nga xamante ni mënees na ko jàppale marché bi wala ñu mën ko jàppale aussi mairie Thiès Nord ci gestion marché bi aussi dañ koy def loolu moo waroon daaw bi ñu président Thierno mi sollicité ci wàllu lamp yi donc ñu dugal ci suñu loxo taal lamp du question foo dul am recette rek waroo fa dugal sa loxo déedéet ñi nekk ci dëkk bi duñu ay Gambien ay doomu Thiès ñoo fi nekk boo nekkee maire de la ville de Thiès fu doomu Thiès nekk ci quartier bu mu mënti ne ci marché bu mu mënti ne bu ko mairie mënee assister daf ko war a assister ndax doomu Thiès la ko defal donc li président Thierno wax aussi ci tali bi loolu la tali bi doomu Thiès ñoo siy jaar bu fekkee Ageroute am na ay rëq-rëq yu leen laal ba mënuñu woon a àggale liggéey boobu mu demoon ba bi hivernage bi jeexee nawet bi jeex tali yu bëri yàqu aussi bu ñu interpellé en tant que maire ñu mën a taxaw tabax ay yoon yu ñu mën a jaar pour mën a defar loolu dañ koy defar loolu moo ko war kon am naa mbégte ci foofu la ñu nekk aussi et lépp lu ñu mën a taxawu marché bi dinañ ko def ñi ngi génn ci phase 3 éclairage public phase 3 éclairage public boobu avenue yu mag yi ci la ñu nekkoon ñi ngi war a dugg fii ak mois de mars au plus tard avril ñi ngi war a dugg ci phase 4 éclairage public boobu phase 4 boobu dañuy delluwaat ci roq-roqaat yi delluwaat ci marché yi delluwaat ci quartier yi ngir ñu taal ko ndax lëndëm day indi insécurité foo dégg agression li ci ëpp rek mooy dafa lëndëm su fekkee da ngaa taal lamp yi day indi sécurité day tax nit ñi mën a liggéey bu guddi day tax nit ñi aussi bu ñuy ñibbi seen xel daal je pense que ni loolu luñ ci gën a mën a jàppale président Thierno ak délégué de marché bi aussi dinañ ko def foire yi aussi man engagement yi ma ci jëloon rek ci laa nekk ba léegi li ñu déggoo woon muy koor weeru koor wi teroo ba tabaski ñaari dat yooyu loolu la ñu déggoo waaye yaakaar naa ni dolli naa ci ouverture de classe ndax su ngeen xoolee ouverture de classe ñii ñëw di foire dama leen naan 2 semaines yu njëkk yi ak 3 semaines yu njëkk yi moom bàyyi leen ko marché central waaw bu waa marché central jaayee 2 semaines yu njëkk yi ba 3 semaines yu njëkk nag yéen ngeen doog a installé seen foire chaque année loolu laa leen di wax donc ren ji aussi loolu laa leen waxoon 31 décembre nag fin d'année nag moom dama ci am programme bu mu bëgg a doxal boo xam ne bu ko yàlla sottalee mënatul a ànd ak foire kon yaakaar naa ni carte yi ngeen doon laaj li ngeen am ko. macha allah bu ngeen amul carte yi aussi nag yaakaar naa ni am ngeen 3,5. wala li ci des bëriwul. ndax te mois d' octobre bi rek moo des te mois d' octobre bi 2 semaines yu njëkk yi ak 3 semaines yu njëkk yi am ngeen ko. donc dernière semaine bi rek moo ciy des. donc loolu wane suma mbégte ñëw ci marché central. et wane suma mbégte aussi fekk gi ma fekk si sëñ Modou mi boobu ak ñoom Mburi ak yaakaar bu ma am ci ñoom ndax seen taxawaay biñ ma wan seen engagement seen dogu ak seen sincérité bu nga xamante ni gis naa ko ci ñoom loo xamante ni ñu fas yéene ma jàppale bu baax a baax kon ma leen di sant di leen gërëm bu baax wasalaam.